sunu people TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ni ñu koy defee saa su ne ak yéen di leen jëlal li nga xam ne mooy seen mbégte saa su ne ñu leen koy wax seen mbégte mooy sunu yitte ba tax na lu ngeen soxla dañu koy jëlali ñëw jox leen ko. tey nag mbokk yi ñu ngi géejawaay sàmm sàmm buñ ko waxee dëkk la boo xamante ni mbër yàgg na fi bàyyi ko waaye champion yàgg na fi bàyyi ko Balla Gaye numéro 2 fii la fekk baax muy géejawaay surtout fii ci marché sàmm tey ñu ñëw fi fekk si fi benn daanaan muy ki nga xam ne moom mooy Lat Dior di xale boo xam ne mi ngi nekk école de lutte Balla Gaye bokk ci xale yi nga xam ne bañ génnee yàggul waaye ñi ngi def seen preuve Lat Dior di ndaanaan bëri na fi ay combat bëri na fekk ay ndaanaan mu jëm ci bis bu mu jëm mooy le 8 octobre mu doon journée boo xam ne journée bu extraordinaire la comme ni ma koy waxee saa su ne journée jàmbaar production muy journée boo xam ne Ada Fass ñëpp xam nañ ko muy Ada Ndakaaru di Ada Médina di Ada Grand Dakar bu jógee ñëpp jóg waaye muy bëri ki nga xam ne moom mooy Zos bu jógee parcelle 1 ba 26 ñëppay jóg unité 3 mu doon journée boo xam ne journée bu mag la structure bi ñuy wax jàmbaar production muy Mansour Ba jiite ko ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax Papa Sow mi ngi ci wet gi ñu doon ay xale yoo xam ne bu ñu tëggee journée rek ñëpp bég xale yi dund làmb ñëpp kontaan tey ñoo tëgg xale bi di Lat Dior dañuy bàyyi Lat Dior mu nuyoo ak mbokki ami internet di ko seet si tey balaa ñuy dugg ak moom ci waxtaan bi Lat Dior maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki ami internet. waaw maa ngi leen di fay yéen waa ami internet di nuyu gars yi fi fekk yëpp di nuyu waa Géejawaay marché Sam bi ma dëkk Daaru Comico marché Fimik marché Jodi di nuyu waa Jàppo Sam Gueule Tapée fi may yeewoo di nuyu gars yëpp daal waaw marché bu bees marché Maam Jaara ñun ñëpp Pape Saret yëpp maa ngi leen nuyu waaw. macha allah kooku mooy Lat Dior noonu la nuyoo ak yéen mais Lat Dior mbër tur bi lan moo indi tur bi Lat Dior tur bi. waaw tur bi sama benn koo xam ne Baye Ali ñu ngi koy wax Baye Ali Lat Dior da doon bëre mën a bëre trop waaw ñu bokk comme genre qualité bëre ma koy seetaan ba ba tuddee ko sama bopp looloo indi tur bi waaw mais Baye Ali la tudd mbër la woon nag mais daa bàyyi bëre. ah ok kon Lat Dior ñu bari ñu ngi trompé wu ndax ñu bari dañoo yaakaar ne Lat Dior Ngoné Latyr Diop moom nga tuddee sa bopp. waaw am naa turandoo bu tudd Lat Dior moom. non la yow dañoo yaakaar ne Lat Dior bu mag bi nga tuddee sa bopp. Lat Dior ba demoon ca xare ba. déedéet Lat Dior numéro Lat Dior bu mbër la woon. waaw mi ngi dëkk fii Gunaas. waaw Baye Ali ñu koy wax Baye Ali. waaw moom nga tuddee sa bopp. waaw moom laa tuddee sama bopp. ndeysaan loolu yàgg na boobu maa ngi koy siiwul mbapat ak yooyu noonu waaw. mais nga doon xale bi nga xam ne bi nga duggee ci làmb yàggul te yow lan moo la dugal ci làmb Lat Dior. waaw làmb dama ñëw fekk samay mag di ko def mu ñëw topp si ànd seeg ñoom ku mel ne Akon ak Bamba Sa Thiès ñooñu ñu nekk si ak ku mel ni Fallou Signane ay ñeneen ak ñeneen ñu nekk si samay mag ñu ngi si làmb ma ñëw fekk leen si ànd ak ñoom ba yàlla def ni ñoom ñu dem gis leneen dugal làmb ba leen ci ñaanal lépp luñ ci yaakaar yàlla def ko ma nekk si nag topp seeni tànk ba toll fi ma toll si làmb waaw. macha allah ni ma leen ko waxee muy ndaanaan bëre. ñu liggéey la ñuy bëgg a wane far force waaw te làmb léegi demeetul noonu bëri dañuy naxante. dëgg la waaw léegi jàmbaar bëreetu ci quoi naxante moo bëri ci làmb léegi da ngay bëre nit mu war a ñëw def yëfi jàmbaar mais yëfi jàmbaar du ko def day naxante te ñun ay xale yu ndaw lañ dañuy yéeg di musculation di contact lu bëri kon buñ ñëwee ci géew naxante duñ ko bëgg quoi man bëgguma combat naxante damay bëgg ñu bëre ba képp ku fayoon sa bee di nga kontaan amateur yi gën laa naw ci loolu laay bëgg quoi waaw. mais ñu gis sa ay combat comme ni nga ko waxee muy sa combat boobu ma la wax sa diggante yaak Zolion da ngay na bëri xeex yéen ñaar xeex ba nga xam ne moom daanaka perte na équilibre ci làmb ji nga war ko jàpp daan ko mais da nga continuer di xeex lu waral loolu tolluwaay boobu ci làmb te boo xeexee ba am buntu da nga war a ñëw bëre. waaw moo tax man la ñun erreur rek mais loolu lépp liggéeyaat nañ ci waaw boo dooree nit ba nit yàlla moom nanguwul kuy weer nit sax boo dooree nit ba mu perte yu mémoire da nga ko war a jàpp daan ko baa nga koy humilier te loolu liggéeyaat nañ ci baax am nañ ci jàngat yeewuwaat nañ ci baax ànd seeg su mel ni Lamine Golo ak coach su Mbës ñoom ànd nañ ceeg ñoom liggéey ci lu ñu war a liggéey ak sunu njiit Balla Gaye 2 waaw ànd nañ ceeg ñoom ñëpp ay Sa Thiès ñoom ñëpp waaw ñu liggéey ci lu ñu war a liggéey waaw. mais xale bi ngay bëreel xam nga ko yow est-ce que bu baax xam nga bu baax. waaw bu baax man xaw ma ko wax dëgg fa yàlla. est-ce que waroo ko xam. non soxlawul ma koy xam. bu baax tan la de su làmb ji rek laa ko bëgg a xam.
Buuba ci saako yi lay bëre day daw ba ci saako yi mu taxaw. mais day xeex day bëre. waaw bu boobaa nañoo def comme ni mu def moo kii Abu Ndiasse waaw nañoo samp jaaga rek bu boobaa dina xam ni mag ñoom ñëpp bokkuñu muy doole am combat. te Lat Dior moom mën nañ ne poids lourd la si niñ ko mën a waxee parce que xale nga mais macha allah mais booy bëree koo xamante ni si tey da nga ko ëpp laf tuuti daa mel ne sa ay combat li ma jot a xam Lat Dior day mel ne day am tey xale boobu nga xam ne wextaan la combat day mel ne bàccum gerte nga choisir ko lu waral Bouba. waaw Bouba lu ko waral mooy lamb bañ a toog quoi xam nga lamb yi moom léegi booy yi moom léegi moom ku ne da ngay wër fu mu nooyee rek nga dem fa daanaka bëri naa maak Jackson toog lu yàgg mënu ma am adversaire léegi comme moom moo fi nekk moom moo nangu léegi dañ ko koy nangul ñu bëre ak moom mais sama bët ci lamb moom du maak Bouba quoi Bouba maa ko ëpp safara maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre man loolu leer na maa ko ëpp sañ-sañ mais moom waxul lool de. waaw moom mi ngi nekk si média yi di wax ak Lat Dior seeraan nga ko bi ma ko jëlee. Lat Dior naan Lat Dior ñi si ginnaawam laa soxlaak du paan ak moom ak daal Lat Dior daal niil damaa niil bu bis baa nag man wax naa ko ci suñ face à face man ko na nga am ngoru suñuy nawle ñoo nekk si làmb ja nga la bul def lu ñuy xeebee wala lu ñuy yabee ñëwal bëre ci fulaak fayda wallahi bu ñëwee ci fulaak fayda dama koy daan ci 2 minutes yomb maa ko mën maa ko doole yaa ko mën maa ko doole bokkul li ñuy liggéey bokkul sax mais Lat Dior ñi toog fii xam nga ne li ñuy liggéey adversaire yi mu mës a am yëpp mu ngi doole am adversaire mais Lat Dior buñ seetaanee ay combat am mu mel ne combat am ak ki nga xam ne mooy Zolion ak combat bi nga xam ne moom la bëreek ak Zëm bu Parcelles ay combat am day nangoo yàgg ba ci yàgg Jackson say combat day yàgg te metti ba pare xeex bi day bari lu waral lool. waaw lamb ji moom mooy demee noonu rek man moom ku ma woo ci xeex woo nga ma ci nguuxum soow woo nga naar ci nguuxum soow lañ koy xaw ma. mais sinon yaa koy bëgg topp xeex bi. non waaw boobu lamb moom bëre ak xeex ak bëre la rek suñu xeexee ba gis buntu bëre dañuy bëre suñu gisul buntu bëre gis buntu xeex dañuy xeex rek. mais des fois nga gis buntu bëre tolloo de. waaw léeg-léeg dañuy juum nag dañuy topp foog jëm li ñu liggéey la ñuy bëgg a wane far force. quoi su ma koy bàyyi xel mel na ni ñu may séntu noonu jarul may topp di leen séntu quoi wër na yàlla man grand combat boobu noonu moom laa teg bët. waaw parce que moom dama ko laaj ma ne ko yow bis bi ni nga ko jëlee parce que suuru gàmmu sax Bouba da ko entraîné ji bis bi du ko jël ma ne ko yow bis bi adversaire bi moo ni toll wala bis bi moo ni toll mu ne non man adversaire bi taxul may rey sam bopp li tax may rey sam bopp ñi si kanam la ba cité na sax ay tour ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw. xam nga di nga jël làmb yoo xam di nga tëdd ak ay nit ni yeetal leen bañ ne la nga jug di soo di appui avant. ah bon ñàkk xel mu dal loolu day dal mbër yu bëri da leen daal dañuy tëdd ba ñi tëddal tëdd ñu jug di appui ak di soo man nag fekkuma ci quoi jour gàmmu nekk naa ci sama bopp waaw lan demee gàmmu la entraîné waat xam naa ne am naa doole. waaw. mais du yomb de combat. non du yomb soxla ma ci yomb sax. bilaay soxla ma ci yomb. amateurs yi ak supporters yi lu ñuy xaar ci yéen jours yi nañ bàyyi xel combat boobu Lat Dior ak Bouba dañ ko bàyyi xel bu baax dina neex dina yëngu de lépp lu fay neex maa koy def bàkkoog ambiance beeg bëre beeg lépp ci man lay nekk. mobilisation moom nee na boo yeexee mu feesal arène nationale. day wax rek. ah loolu la wax de. bon kooku lan la fan la mos a feesal kooku ma dem ñaata làmbam ñan la fay nii nu fa ay nit. donc lu lépp lu yaakaar ci combat bi rek ñu ngi ci di ko dox. ku mel ni Babacar démb si guddi ñun ñëpp ànd nekk si affaire yi ñoom Papis ku mel ni Fallou Signane ñoom ñëpp gars yi Souleymane Obincho gars yëpp Youssou Thiam ñoom ñëpp suñu grand la moom ku baax la tamit waaw di santaat waa marché Sam bàyyiwuma kenn nag su ma limee rek damay juum mais maa ngi sant ku mel ni ñoom Abu ay gars yëpp daal café gi waa café Sëñ Matar bi tamit ñoo ngi leen di sant gars yëpp ay Fallou ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax di woo ku mel ni Daaf maa ngi koy woowaat encore mu ñëw jàpp ci affaire yi waaw daan na si jàpp di jënd si béy na si jàppaat bu baax waaw di jaale tamit suñu grand bu baax a baax soxnaam moo wàññeeku Cheikh Sow di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñëm fa fekk ña fa fekk ñëpp amiin suñu grand bu daan sonn suñuy combat la ku baaxoon su ñun waaw di wax waa Corniche ak ñëpp parc masa Maam Jaara bi maa ngi leen di woo waa fiñ mi waa Daaru ñoom ñëpp maa ngi leen di woo waa masa Maam Jaara ñoom Aliou booy yi ñoom booy yëpp daal maa ngi leen woo ku lim juum booy waa Corniche yi maa ngi leen woo ñëpp Mata Jaxate ñoom maa ngi koy woo Ousmane Bopp Alioune Ndaw maa ngi leen di woo ñoom ñëpp gisaguma leen Julay yi gisaguma leen waa di woo waa tamit waa Pax Baye Moussa ñoom ñëpp ku mel ni Lamine Bakata Bandi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo Cuuc ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo di leen wax ni open press bi suba la waa di si woo waa Géejawaay gi yëpp mbër yëpp maa ngi leen di woo ku si mën a ñëw rek nga ñëw
di woo ñëpp nag di woo sama famille papa yi sama doomu baay yi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp waaw di santaat tamit waa ma sant bi encore boobu ba léegi bi ñu jàppee bàyyiwul ñu ngi si comme li ñu war a nekk waaw di santaat booy yëpp ak mafia lànk bi ñoom ñëpp ma ne buubaa sa buubis maa ngi koy woowaat ñoom ñëpp di wax ñu ñëw teel a ñëw taxaw ci affaire yi moo jàlloo Palaay Deni Seex ñëpp daal ku lim juum Poco waaw di nuyu gaa yëpp tamit béggee waa Marsam bi tamit ñoom ñëpp waaw di leen wax ñu gën cee jàppaat rek noonu la demee waaw yàlla baax na kontaan ci yow waaw jaajëf noonu la demee moom Lat Dior ni ma leen ko waxee ndaanaan la bokk ci làmb ñu ngi koy bëggee di ko contacter di ko kontaanee bu baax a baax ndax bañ ko contacter pour jël si ko yombalal nañu ko kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di ko wax ni nañ ko bàyyi xel ni ma leen ko waxee bëre na ak ay ndaanaan ci làmb tey buñ tuddee ku mel ne Zëm nga xam ne def na lu ne ci làmb Lat Dior mii moo ko daan fee ci arène nationale bëre na ak Zo Lion combat bu metti bëre na ak Jackson digganteem ak Jackson seetaan nañ ko ñàkk na ci waaye na mu ñàkkee démérité wul ndax dafa bëre ba daanu kon daanaan la nañ ko bàyyi xel mu war a dajee ak Bouba xale boobu tamit nekkee benn baraak bu jógee benn baraak Malika montagne ñëppay jug kon ñu bàyyi leen xel seen combat bokk na ci combat buy dàq ci journée bi ñu ngi koy bëggee di ko kontaanee waaye matu moom moo nekkoon ci cadrage bi saa su ne ñuy ànd ci équipe bi di liggéey ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko jàmmal ko guddal ak fanam waaye DJ Yves PDG maa lay bëggee bu baax di la kontaanee di la wax ni kenn du yow jaajëf jàmm ci gaay yi